ma ne booy dëkk bi dëgër na nag. ah booy dëkk bi dëgëraay boo koy wax sax mooy tiit. doy na waar de. il faut que nekk naan toog muy dox. saa toog muy dox amatul booy il faut nga dugg ci terrain bi. dugg ci champs yi kay saa ñu dugg ci champs yi jëm ko course parce que laa nii booy affaire yi fi mu jëm ndox am fa de. kese dugg ci coin yi lijjanti ko. waaw booy. waaw. booy lii daa mel ni Kandji frère la de. bul joxoñ. Kandji frère la de. te booy seen boutique bi xam nga boutique bi la nekkoon. man loolu ma jaaxal kon boutique bu bees la. loo xalaat yow. boutique bu bees la. te ñu bëri xamuñu ko dañuy soxla visibilité dañuy ñëw ne ko dañuy defal publicité. ba pourtant dil la de. dil la fi dañ ciy lekk xaalis même dugg na ko dañuy defal publicité. kii mën nañ fee dugg lekk fi sagaro 400000. non ma fi mu ne fi lekk 500000. mën nañ la booy dëkk bi dafa dëgër booy il faut nga wàccee baar bi. waaw nga dëgg dugal na ko 400000 ñu defal la publicité boo xamante ne ñëpp dinañ xam ne am nga place bu bees fanoo. dëggantaan nga dëgg boo loolu dil la. ñu dem ah wala ñu dem buñ ko ragal buñ ko ragal dëgg dafa dëgër. maaleykum salaam. ça va sëñ bi. chef ça va. sant alhamdulilah. vous allez bien. ça va yéen a jàmm. sant yàlla alhamdulilah. ah mais bienvenue à Kandji frère. ah comme fi mooy Kandji frère. waaw. ñun bu nekk ville lañ xam. dëgg la am na bu nekk ville mais bii dañ koy ubbi récemment fii ci fan. est-ce que xam nga gars yi nga xam ne yéen a ngi fan ok dañ leen di song. waaw dëggantaan Kandji frère moom ku nekk bëgg nay bagage. mais lan ngeen bëggoon. ah bon ñun nag ay kii lañ ay influenceurs lañ mais aussi ay vidéastes lañ tu vois. ok voilà dañu romb léegi récemment gis boutique bi ñu xam ne boutique bu bees la. te Kandji frère moom ñëpp ko yitewoo ñu ne pourquoi pas ñu jëm nañu proposer ay vidéos yoo xam ne genre benn vidéo publicité la parce que kii sama artiste la. booster la quoi booster. booster la quoi ñu ne pourquoi pas ñëw proposer la benn publicité jëm la jàppale rek comme ça. Kandji frère ñëpp xam nañ ko. dëgg la parce que dañuy jaay tout matériel électroménager. accessoire téléphone. smartphone. cuisinier congélateur. c'est vrai lépp la ñuy jaay. dëgg la comprendre mais yokku cere doolu ñeex la. si la mooy seen tarif. bon naa bàyyi manager mu wax ak yow. waaw manager bi. bon ñun nag suñu ay tarif méttiwul. je que ay jeunes lañ pour teg la loxo rek. vidéo ñu koy dóor 600000. 600000 jàpp nga ci de. waaw mais nooy def xam naa dina ma dóor sax mais bon. dëgg la. si. bon 600000 baax na. dëgg la mais actuellement nii moom pour wax leen dëgg rek. 400000 moo fi nekk quoi. 400 na tuuti de 400 léegi bon. xam naa dama xamul ndax da nga ko xamul quoi. parce que moom il est connu partout dans le monde. léegi yow defal 500. 500 baax na jàpp nga ci de. loo comprendre bàyyi ma expliquer la parce que kii ni nga koy gisee nii ku ñëpp xam na ci àdduna bi. dëgg gis nga récemment yàggul dara Sénégal 2050 bi état bi. moo jàllale pub bi. ah bon bugguma sax mu ciy wax parce que mën na la tiital. si. même Apple sax man maa leen defal seen communication. Apple waaw seen nouvelle kii bi. si. daan comme li ma leen wax rek. vu que yéen maison yi ngeen di liggéeyal actuellement nii. actuellement nii ñoo ngi soog a ubbi boutique bii nii récemment. fii nii ci Fanok. bon yéenewu ma leen sax di leen fay 400000. parce que bëgg naa leen fay lépp lool. dëgg la mais léegi xam nga nu ñuy def. dañuy bàyyi ba beneen yoon. léegi boo leen ñëwee. dinañ mën a liggéey. waaye xam nañu def waaw léegi vu que dañuy jàpp affaire moom waxtaan la rek waaw dañuy waxtaan rek léegi yow defal 450. 450 moom xaw doo ko bañ nag. da ciy toog la ba rek Bamba la tudd. Bamba waaye boobu laat comme li ma la wax rek. laat comme li ma la wax rek yéen gis naa ne ay jeunes ngeen te bëgg ngeen liggéey. dëgg la xam nga nu ñuy def. ngeen bàyyi ba beneen yoon. boo leen ñëwee xam naa ni 400 fayu leen. parce que bu ma la yëkkatee alal boobu jox leen ko noonu rek. xam naa li ma la wax grand xam naa li ma la wax bu ma yëkkatee loolu jox leen ko rek. dinaa leen gaañ te man bëgguma noonu comme dama gis ne ay jeunes ngeen comme man. te liggéey rek moo leen tax a jóg. léegi xam nga nu ñuy def da ngeen bàyyi ba beneen yoon boo leen ñëwee dinañ gën a liggéey affaire yi gën a yaatu incha allah. doo ñu gaañ. wallaahi doo ñu lor wallaahi. doo defee loolu rek dina baax. yow kay lii nga ne nar a def xëy na. li ma nar a waaw lii dafa nar a gaañ. comme ni ma la wax rek. dëgg la bàyyi ba beneen yoon parce que bëgguma leen gaañ moo tax. waaw léegi d'accord léegi kon ñu bañ a metti affaire rek. vu que c'est la première fois defal 400 yi léegi indi 400 yi ñu dóor. 400 yi indi 400 yi ñu liggéey benn yoon amul problème. Bamba gis nga kii. maison yu mu nekk di liggéeyal. dëgg la ay Apple cité na ko fi léegi. dëgg la xam naa ni 400 yi sax du baax. te bëgguma ko gaañ moom. 400 yi c'est comme du baax. jooju la xam nga Kandji frère moom ku sañoon am ay bagages. waaw si waaw bagage gaañ léegi nan la def jox benn congélateur rek ñu dóoral la congélateur waaw xam ñun moom lu ñu ci am baax na. vu que say bagage la moom ñëpp a ko yittewoo léegi defal benn congélateur ñu dóoral la garaaw. donc yéen congélateur sax fayu leen. congélateur sax fayu leen. yow bu Kandji frère fay nañu. waaw loolu boobu da leen fay non comme li ma leen wax rek. Ladzo. bàyyi ma beneen yoon boo leen ñëwee dinañ gën a liggéey incha allah.
wax léegi mettiwul xam nañuy def ñun ay bagage Gandiaye frère ñun moom moo ñu gënal lu ne ñu am si bagage xam nañuy def jox ñu kilim ñu dóoral la ñun naam Gandiaye frère xool ñun nañu naan bagage Gandiaye frère ñun amuñu problème kilim ya jox ñu kilim ñu dóoral la amul problème mais beneen yoon boo leen ñëwee ma jox leen kilim fay leen ay ngeen liggéey incha allah dégg nga Bamba naa waaw baax léegi ventilateur nag ventilo sax fayu leen ah yéen kilim bu leen fayu ventilo du leen fay non bu laal Gandiaye frère rek ñu laal Gandiaye frère rek bàyyi leen ba beneen yoon boo leen ñëwee ñu liggéey lan mais bàyyi leen ba beneen yoon boo leen daa mel ni yaa ñu bëgg da fay de non non boo leen ñëwee rek ñu liggéey incha allah amul benn problème dégg nga waaw baax na waaw ok jaajëf mais wuy ma doon jox foofu paas boo jàpp lu kii de mooy saa ni boulevard lañ jógee jàpp ne xool xam ne doon ngeen na bon waaw si 500 ngi nii ah waaw mais baax na bàyyi gérer amul problème jaajëf jaajëf merci Kandji merci waay mais yow c'est que am nañ ci téeméeri Gandiaye frère rek baax na moo gën ñun de moo gën ñun de mais yow kon nañ ci paas nañ dox añ dox ah nañ dox añu mën a am kaas café sax añ dem nii